histoire bi dafay wax ci mbirub xale bu jigéen bi di wuyoo ci turu Belel Badji moom nag ay atam mu ngi tollu ci 20 at ak ñett muy def classe bi nga xamante ni moo di terminal li waral sax at yi fekk muy def classe terminal ay at ci ginnaaw moom yaayam daf ko génnee woon l'école ndax rek jamono joojee yaay ji dafa yore liir bu tooy xepp mënu ko woon boole ak dem di liggéeyi boole ci daw dépense ak it ñëw di def liggéeyu kër gi it yaay ji loxam jotul woon ginnaaw ngir rek mu daldi am jànq bu leen wuutu ci liggéeyu kër gi jafe-jafe yooye sax dem ba yaay ji daldi koy génnee l'école ngir muy toog ci kër gi di toppatoo ki nga xamante ni moom moo di rakkam ay at ci kanam rakk ji daldi màgg moom Belel ay professeur yoo xamante ni dañ ko bëggoon lool daan ko suivre école ndaxte xale bu xarañ la woon ñoom nag ñu daldi mànkoo ñëw seet ci yaay ji di ko xamal ni Belel mi du ko xamante ni dafay war a toog ci kër waaye dafa war retourner fi nga xamante ni rek moo di ca l'école ba continuer ab jàngam loolee sax tax professeur yooye ñoo mànkoo daal di koy jëndal fourniture inscriraat ko école naam mu perdre 2 ba 3 at yoo xamante ni jàng ko waaye mu continuer jàngam ba muy def terminal ci jamono ji nga xamante ni mu ngi def terminal maanaam classe bi mu war a defee examen baccalauréat wam moom Belel di fàttali ni papam maanaam waajuram bu góor dafa génn àddina mu nekk ak ki nga xamante ni moom moo di rakku papam ci biir kër gi rakku papa ji nag daal di koy woo di ko xamal ni ko am na xaritam bu bëgg a soxna te moom moomu la ko bëgg a may mu doon soxnaam kàddu yooyu nekk surprise ci ki nga xamante ni moo di Belel mu daal di wax waajuram bu góor bi nga xamante ni moo ko yar ni ko moom jamono ji examen la nekk di def waaye itamit bu weesoo loolu moom am na koo xamante ni mu ngi bëggante ak moom ci jamono ji loolee waral du mën a dugg ci boobule sëy ndaxte dafay mel ni dafa wor ki nga xamante ni moo di Moussa di xale bu góor bi muy bëgganteel wax jooju nag daal di touché papu jiitlem bi moom nag mu daal di koy xamal ni ko kon ak lu mënti am na Moussa moomay ñëw ñu may ko soxna Belel nag moom jàppoon na ni sax waajuram bu góor bi dafay wax noonu waaye dana ko bàyyi sax ba mu eggale li nga xamante ni moo di examen ñu doo ko may ndaxte 2 weer képp moom moo desoon ci mu dem defi ji li nga xamante ni moo di examen waaye nag mu mel ni waajuram bu góor bi dafa bëgg a venger wu ci kàddu yi nga xamante ni Belel yëkkati na ko ci noonu ci la ko laaj numéro ki nga xamante ni moo di Moussa Belel daal di yëkkati numéro bi jox ko papa ji daal di woo Moussa ni ko dama laa soxla waxtaan ci ngoon gi la Moussa daal di ñëw ñu daal di waxtaan mu daal di woo ki nga xamante ni moo di yaayam ak papam daal di leen xamal ni leen seen doom dafay bëgganteeg sama doom bu jigéen bu ñuy wax Belel te man la ma ca bëgg rek mooy ñu daal di daganal sëy bi di fàttali ni Moussa mi sax amul dara ci lu mu jàpp moom dafay daal di xoslu comme ni nga xamante ni noonu lañ koy defee ci xoslu yi muy def nag bokk na ci bu ngoon jotee mu dajale xaley quartier bi yépp mu daal di leen di jox ay cours à domicile weer bu dee ñu ko ciy fay mu néew mu bari loolee lay daal di sax yónnee ay waajuram yi nga xamante ni dañoo nekk ci beneen dëkk bu bokkul ak dëkk bi nga xamante ni foofu la ñu ne waaye ay waajuru Moussa itamit ba ñu déggee kàddu gi ñu rafetlu ko ñu daal di xam ni sëy bi bu amee seen doom bu góor wërsëgam dana ca yaatu ndaxte ñoom dañoo dem ci sëriñ bi xamal ni leen bile sëy bis bu ci Moussa duggee mooy buntam dina tijjeeku ndaxte xale bu jigéen bi wërsëgi kase la noonee examen des 2 weer ñu daldi paraxee li nga xamante ni moom moo ci xew famille bi ñoom bëgg nañu seen doom takk ku jigéen ki ndax wërsëgam tijjeeku papa jiitle lu Belel moom nag lam ca séentu mooy
na xale bu jigéen bi dem sëyi ji ndaxte dafa teggi ay kàddoom. noonee lañu def ba mariage bi am. mu nekk pression boo xamante ni dafa dajaloo ci kaw ki nga xamante ni moo di Belel. waaye moom ak lu mën di xew moom jàpp na ni na dugg ci sëy bi rek moo ko gënal muy sëy ak koo xamante ni xamu ko, xamul ay jikkoom, xamul li nga xamante ni moo di qualité ci moom wala ay défaut. sëy bi daal di am ñaari weer Belel dem defi ji examen baccalauréat wam. waaye la yàlla di dogal pression bi mu doon subir ba taxoon ko mu daal di déconcentré loolay waral mu daal di échoué lii di baccalauréat bi. mu boole li ko neex ak li ko naqari daal di toog muñ. di fàttali ni xale bu góor bi amul woon fu mu dugal soxnaam si di Belel waaye nag bay wëy na mbuus ci la nag waajuru góor bu Belel daal di xam ni def na erreur ndaxte warul woon maye doomu jiitlem bile. mu daal di reconnaître erreur am mu daal di woo Belel woo borom këru Belel di Moussa ni leen xam naa ni seen loxo jotagul ginnaaw maye naa leen ci anam ba nga xamante ni tolloogoo leen ci sëy ba tax na nag dinaa leen abal pantre bi maanaam néeg bu ndaw la ngeen nekk ci ba jamono di soppeeku. Belel xam na ni borom këram loxoom demeewul noonu waaye mu daldi nangu li nga xamante ni moom moo di proposition yooyu. ñu daldi dëkk ci kër ga dëkkin bu rafet ndaxte kii di Papu Jiitle Belel maam yeeg bàjjen yi ak nijaay yi dañoo kontaan ci li nga xamante ni moo di seen doom ju ndaw yi. fekk nañ ci ñoom la nga xamante ni moom la jëkkër di wër ci jigéen maanaam ndaw. ñu daal di jàppale nag seen doom ngir mu toog ci sëy bi mu jaamu ci yàlla. waaye nag mbégte boobee yàggul sax ndaxte juróom benn weer rek lañ ci teg kii di Moussa amee feebar tànk boobee dem ba jàpp yaram bi yépp mu jural ko li nga xamante ni moom moo di paralysie. mënul dem mënul dikk mënul sax continuer di joxe cours yi mu daan joxe ci quartier bi. mu nekk jaar-jaar yu metti lool waaye ñoom ñu gëm ni seen mbëggeel ak it encouragement yi nga xamante ni ñu ngi koy am jëm ci famille yi dina tax ñu daal di surmonter épreuve yooyee. Belel nag daal di mujj bàyyi li nga xamante ni moo di jàngam daal di gérer boutique boo xamante ni ca koñ ba la nekk. bi muy gérer boutique boobu ñu ngi ko ci doon fay lu tolloog 30,000 francs. 30,000 francs yooyee la ñu daan góorgóorlu ba rek ñu daal di ci faj seen soxla. foofu itamit at rek lañ ci teg ñu daal di leen xamal ni kër gi ngeen dëkk da ngeen fiy génn ndaxte dafa laaj tabaxaat. Papu Jiitlem jaaxle lool ndaxte jàpp na ni njabootam dinañ tasaaroo waaye nag bëggul woon teg coona ki nga xamante ni moo di Belel ak borom këram ndaxte moom mu ngi jàpp ne ba léegi bu sëy bi amee moom moo ci def li nga xamante ni moo di tànki jéego ba sëy bi taxaw. kon nag jamono ji daf leen war a jàppale bu baax. ca noonu ci la Belel daal di xamle ni moom dañu leen rek bàyyi ñu daal di dem uti ji benn néeg boo xamante ni dinañ ko góorgóorlu fay ko ngir rek ñu daal di mën a demal seen bopp. waaye feebar bi nga xamante ni borom këram feebar na ko dina ko gàllankoor waaye moom mu jàpp ni rek lépp dina mën a nekk. muy gérer benn multiservice ba yàlla def 30,000 yooyu mu fa doon fayeeku mu mujjee doon ab salaire bu tolloog ci 80,000 francs. moom Belel mu continuer di fay li nga xamante ni moo di location bi waaye nag di ci toppatoo borom këram. 2 at borom këram mu ngi tëdd mënul demul dikkul ndaxte wérgu yaramam mayu ko. bi ñuy dugg ci seen 3 at nag ca la daal di am miracle. mu mel ni dafa rek daal di gént ni su voyager dem ci beneen dëkk foofee bu fa toogee faju fa dana wér. bi mu demee ci voyage boobu moom borom këram 2 semaine rek la fa daal di def yàlla indi li nga xamante ne moo di saafara mu daal di wér mu ñibbisi. bi mu ñibbisee itamit jàppul ci dara. yaayu Belel daal di jàppale ki nga xamante ni moo di doomam ak borom këram. daan leen yónnee bés bu jot 200 dërëm yoo xamante ni dinañ ci mën a jënd añ
ñu añ ba suur wala sax ñu daal di koy ndékkee. Di fàttali ni yaayu Belel moom dooleem demeewul woon noonu waaye nag ngir sëyloo doomam moo tax mu daan def yooyu les gestes. ñu teg ci ay weer ginnaaw bi Moussa amee wérgu yaram couple bi nag ñu daal di séentu seen doom bu njëkk maanaam Belel daal di jël li nga xamante ni moo di grossesse. bi mu xamee ni ëmb na moom Belel daal di koy annoncé kii di borom këram. nouvelle boobu waroon nekk lu neex ci ki nga xam ni moo di Moussa waaye Belel dafa daal di remarqué que ni Moussa loolee neexu ko benn yoon ba tax na sax ci surprise boobu mu ko defalaloon daf ko ci ñàkk kersa. Belel nag daal di commencé gis kanam bu mu xamul woon ci borom këram bii di Moussa. mu jaaxle lool waaye mu boole noppi rek ak di seetlu. mu gis ni mu nekkee en état jëkkëram changé na dem doon nit ku ñàkk kersa, nit koo xamante ni sax dafa mel ni bëggul woon am doom ci bile sëy. waaye nag mu boole lu ko neex ak lu ko naqari daal di muñ toog te li nga xamante ni moom moo di ëmb bi. bi mu ëmbee ba mu tolloog 3 jàpp 4 weer mu amee ay mettitu bëñ ak mettitu bopp. Moussa daal di koy proposé ni ko su ma sañoon nga dindi ëmb bi nga am jàmm ma am jàmm. loolee nekk surprise bu mag ci Belel waaye mu daal di déet du yàq benn yoon ëmb bi da koy téye ndaxte lu mu yàggoon séentu la. Moussa nag daal di yebal Belel ci kër waajuram ni ko mën nga dem nga toog foofu ba nga mucc. Belel daal di dem kër waajuram noonu tuuti mu dellu siwaat ci këram nee na dafa bëgg a toog toppatoo borom këram toog ci néegu sëyam ndaxte loolu moom moo ko gënal. bi mu ëmbee ba am 7 weer Moussa daal ni ko dañuy dem dëkk sa wetu kër yaay ndax boo amee doom mu mën la toppatoo. bi ñu demee dëkk yaayu Belel daal di ñëw dëkkandoo ak ñoom ci benn kër. naam ba léegi liggéey bi demeewul noonu ci côté Moussa. yaay ji nag daal di def li nga xamante ni moo di jàppale doomam Belel ak ki nga xamante ni moo di borom këram. ci noonu ci la dem di lijjanti ay stage wala fu mu ma dégg ne rek war na fa mën a liggéey mu daal di koy lijjantil kii di doomu jëkkëram ji di Moussa. ci la commencé liggéey ba mu yàgg mu arrêté amaat beneen liggéey bu gën mu commencé waat liggéey foofee buntam daal di commencé tijjeeku ndànk ndànk. ginnaaw gi Belel daal di am doom bu góor ñu daal di koy ngénte. ñu teg ci 3 weer rek Moussa daal di amaat beneen liggéey boo xamante ni foofee moom mooy directeur ba moom lañu jox lépp ci li nga xamante ni moo di fonctionnement wu entreprise bi. mu mel ni doom ji nga xamante ni moom la doon bañ mu juddu moom Moussa xale boobee moo ko daal di ubbil sax ay buntu wërsëgam ndaxte bi mu juddoo ak léegi ci la lépp daal di tijjeeku ci moom ba mu mën a doon chef d'entreprise. waaye nag ñu nemmeeku beneen kanam bu doy waar. Moussa daal dina fàtte teraanga yi nga xamante ni moom la ko gorom ji. fàtte na itamit jafe-jafe yi nga xamante ni soxnaam si di Belel muñal na ko. succès bi daal di koy topp moom Moussa muy doon nit kuy ñàkk kersa, nit koo xamante ni amul cër ci mag amul cër ci ndaw, dem ba di xaste ak def la nga xamante ni moo di naka sudul noonu. heure bu ko neex mu ñibbisi, fu ko neex mu wuyu téléphone ci kanamu soxnaam di wax ya nga xamante ni yu tegginewul la. waaye soxnaam si daal di muñ ndax bu xalaatee ni bëggoon nañu ko may beneen góor mu ne du ca dal, loolee rek day tax mu daal di boole lu ko neex ak lu ko naqari toog ci biir néegu sëyam. waaye nag ay at ci kanam mu gis ni kii di Moussa faalewul doom ji, yëgu ko, toppatoowu ko, dafa mel ni sax ku amul doom. loolee metti ko lool en tant que wayjur bu jigéen. moom Belel daal di am jafe-jafe ak ki nga xamante ni moo di Moussa
Moussa nag daal di yëkkati ay kàddu daal di ko koy teg di ko xamal ni ko yow ak sa yaay ay jaam ngeen ci man ndaxte dama leen di dundal di leen xont bés bu jot te it sama teraanga gi dangeen ma ko iñaanee waaye jàppaleen ni teraanga buy yokku la ba faw. wax jooje doon lu metti lool Belel ndaxte moom xam na ni yaayam méritewul goro bu koy yakkal yile kàddu ci ndab. noone xolam daal di jug mu daal di koy ñaan baat Moussa it daal di ko koy may sëy ba noonu la jaaree tàbbi. Belel nag boole lu ko neex ak lu ko naqari toog ci bile célibataire takk ndiggam di liggéey ngir dundal doomam. Moussa dem na fàtte na Belel fàtte itamit doom ji nga xamante ni moom la leen yàlla booleel ndaxte jour bam ko mayee baat jour boobu la gëj a dégg ki nga xam ni moo di doomam. jour boobu itamit la ko gëj a gis mu nekk ay jafe-jafe yu tar Belel Badji di ko dundu ci biir kër gi. waaye terewul mu nekk mère célibataire takk ndiggam bu dëgër wéy di liggéey comme jigéen ñëpp wala sax comme nit ñëpp. boo xasee ba dugg ci néegu sëy dina am fooy tollu yëg-yëg yi ngay am danga koy bëgg a dundu ak ki nga xamante ni moom la yàlla booleel. Belel bëggul woon dugg ci benn loo xamante ni yëfu caaxaan la. ci noonu ci la xamante woon ab waay boo xam ni nekkul woon Sénégal mësuñu woon gisee waaye waay ji ni ko damay dem di ñëw te it su ma la takkee di nga toog sama wet wala ma ñibbisi toog sa wet. noone Belel ngir bañ a moy yàlla suñu boroom ngir bañ a def la nga xamante ni neexul suñu boroom mu daal di dugg ci sëy bi ngir mën a kaasewu moom ak doomam ju góor ji mu xamante ni moom la am. waaye li yàlla di def sëy bi mu amee ci biir sëy bi ci la xamee ni waaye ji mu dugg ute na lool ak Moussa waaye itamit du nit ku sell ndaxte naam Moussa amoon na arrogance bu nekk ci moom ñàkk na kersa ñàkk na teggin waaye du jël lu mu moomul te it du wër di teg li nga xamante ni moo di dil nit ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal. noone mu daal di xam ni waaju bees ji mu dugg di woo ci turu Alaaji nekkul ki mu ko foogoon ndaxte kii dundam yépp da koo jagleel njuuj njaaj di liggéey nit di leen hypnotiser maanaam di def loo xamante ni lum la wax rekk loolu ngay def lum na tere loolu ngay bàyyi. ba tax na ay weer lañu def ci seen sëy boobu tamit daal di tàbbi ndaxte Belel jàpp na ni moom yàlla jagleel na ko doom bu góor su koy utal baay da koy utal kilifa da koy utal ku ragal yàlla da koy utal itamit nit ku jullite. beneen naqar doon loo xamante ni Belel daal dina koy dundu ci dundam mu metti lool waaye mu boole muñ di xamle ni sax pareetul pour dugg ci beneen néegu sëy. naka noonu ci la toog xibaar jub ci ki nga xamante ni moo di Moussa jëkkëram jëwoon. Moussa moom mi daan fëgg dënnam di xamle ni teraange yi day gën a yokk oto yi day gën a yokk salaire bi day gën a duun moom Moussa daal di nañ koy jëlee ca entreprise ba mu daan liggéeyee. li ko waral rek moo di chef d'entreprise bi di PDG ba woon waa koñ ba ñoom ñëpp dañoo mànkoo ni dafa jël entreprise bi daal di koy jox doomu koo xamante ni dëkkul ci dëkk ba pare mu bëgg a ñëw jiite boobule village loolee duñ ko nangu. ngir nag am village boobee loolu moo waral chef d'entreprise u Moussa daal di ñëw jëlaat entreprise bi ci ay loxoom. Moussa daal di retourner ak zéro amatul liggéey amatul xëy amatul gont. Belel yëg na ni jëkkëram jawoon dellu na ca situation yu njëkk ya waaye nekkul loo xamante ni tax na mu daldi ciy kontaan ndaxte budul dara da ko bàyyeek yàlla suñu boroom ba tax na mu jàpp ni kon yàlla moom moo leen àtte.
waaye ba tey moom Belel doon jigéen joo xamante ni jigéenu jàmbaar la dafay muñ day yéeg di daanu. yàlla def mu am benn entreprise bu muy liggéeyee foofee bés jot ñu daldi koy yónnee mission ba mu demee ca mission ba mu daldi fay dajeek beneen waaye jooju it daldi koy gis rek daldi koy bëgg ca saasa. waaye Belel mi xolam jàpp na ni yàqu na dootul bëggati te it lépp lu jëm ci wàllum sëy jamono ji da koy tegandi nële. mu xamal ko waaji waaye waaji jàpp rek dëgër te ni ko heure boo paree maa ngi fi waaye it heure boo soxlaa waxtaan kaay ñu waxtaan. Belel di waxtaan ak waaji di ko déglu bu baax nag di ko déglu ak attention ba tax na ñoom ñaar ñooñee ñu bujjee sax nekk. ba mu commencé dund ak waaji mu mel ni la nga xamante ne loolu la doon jooy ci góor mu mel ni loolu la gis na góor goo xamante ni mat na kilifa, góor gu am diine, góor gu bëgg njaboot, góor goo xamante ni ku wàccee boppam la dina def te du ko booleek wax ju bari. Belel nag ni dina ca dugg waaye de lay problème ba moo di waaji dafa am soxna ba noppi naam polygame la waaye Belel xelam dalul benn yoon ndaxte dafa am jaar-jaar ci wàllum polygamie. moom Belel yaayam ci mariage polygame la nekkoon. mariage boobee nag yaayam da ci dundoon lu nekk ndaxte wujjam lu ne def na ko lu ne teg na ko ba tax na nag mu daldi ca génnoon ca boobule mariage. waaye magam moom Belel magam bi mu bokkal ndey ak baay tantam bi nga xamante ni moo doon wujjeek yaayam daf ko liggéeyoon ba lépp lu mu duggoon itamit mu taxaw. loolee nag doon njàqare ci kii di Belel ba tax na muy laajte bànneex bi nga xamante ni mu ngi koy dund ak waaji nga xam ni daf koo jël taf ko ci boppam. jël doomam ji nga xamante ni pàppam bi ko sukku jur daf ko abandonné moom mu jël ko def ko doom jàppale leen ci wàll wu ne di fayal jàng doom ji waaye nag di ko toppatoo ci li nga xamante ni moo di ay soxlaam. ndax bànneex bii dina doon luy wëy su duggee ci mariage polygamie ndax moom du dund li nga xamante ni moom la yaayam dundoon ci mariage yu njëkk ya. ndax bu ci duggee it ay njabootam duñu leen liggéey ba yàq li nga xamante ni moo di seen ay avenir. lii moom moo di njàqare kii di Belel ba tax na sax muy laajte ni moom ndax yàlla da koo créer rek mu ñëw ci àdduna bi ak ay jafe-jafe yu dul jeex.